jërëjëf. ma àggale. Oustaz diw sekk moom ma wax léegi. waaw kay waaw diw sekk. maa ngi nuyu sëñ Ousseynou Ndiaye fee ci Touba amay na ma message léegi ne ma man ci waa këram laa bokk. mooy li may wax tey noonu. moom day def at mu jot mu jël addiye yónnee ko ab taawam mu jox ko Cheikh Ibra addiye ba benn yoon nag mu ne ko damaa bëgg nga boo demee nee ko damaa bëgg a doon murid saadix mu ñëw Cheikh Ibra ne ko murid saadix moom nee ko mënu koo doon. mu ànd ak taaw ba ñëwaat fekk Cheikh Ibra waxaat ko la ma ko waxoon mu ne ko murid saadix doom mënoo koo doon lu tax su ma la waxee sax dina rëcc mu ne ko da ngay bàyyi yàlla. kooku ne mu ne ko bàyyi la ko fa ab yonentaam sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ko loolu day dafa metti ci dégg. dafa bàyyi yàlla mu ne waaw. mu ne ko nag mu ne ko jàpp sëñ Bamba. radiyallahu anhu. pourtant yàlla loolu bëggul kenn ku ñëw ci moom directement. loo fi def rek lay wax ñun bii ñëw fii est-ce que dañoo yëg ci cëpp fii wala déet. loolu lay daka jekk loolu lay joxoñ ndax moom fa mu ne xawma ci kaw la xawma ci suuf. waaye moo jekki-jekki daan ne ci suuf moom bëgg naa ko ma fi nekkal. loolu de oustaz. waaw inni jaahilun fil ardi xalifa. jaalakum wala jaalakum xalaa. lañ mujjee. xalifatan la waxoon benn xalifa. lu mu mujj doon ay xulafa. pluriel. waaw. jaalakum xalaa'ifa fil ardi. min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. min ba'dihim linanzura kayfa waaw loolu la wax kon daa bëgg ñoo xam ne waxtu woon dañ leen di xool nit ñi leen teg bët seen xel di dem ci borom bi. subhaanahu wa taala. moo tax mu wut xalifa mu représenté ko ci waaw moo tax mu loolu. man mii su ma amoon leen lu ma yóbbante fi ne nii ku ma koy jox ci kër gi borom kër gi du ma leen ko joxe mbaa jox Pape Cheikh mais. dëgg la loolu la rek. yow la dina amoon taqullahu wabtaghu ilayhi alwasila. waaw wasila sax am na ñu koy jéem a wax naan ay mënuñu koo firi. ndax bu fekkoon du leer la yàlla du laxal la ko. tufle woon. waaw. est-ce que. laxal la xam ngeen lu mu doon. mën naa am. waaw. ma ngi daan ko firi mbas na lii. kon kay wasila xam nañ bu baax a baax li mu doon. te Cheikh Ibrahima nee na lii. du lu yàlla digluwutoon de. ku ko attan ak ku ko tële. moo fi amuloon kooku àttan moo fi amuloon ak ku ko man waaye naka jekk damaa ñëw fekk jaam ñi gëlëm Sëriñ Tuubaa ñëw ngir wooteel lislaam ma ne ko sëñ Bamba waxal nit ñi dëgg ñu dégg moo leen dëgg ñu gis. waxal nit ñi dëgg ñu dégg. ma wan leen dëgg ñu gis. Sidi